fayda mi ngi tàmbulee yem ci bëgg yàlla waaw soo bëggee yàlla lu mu koy yokk soo ko jullilee lu mu koy yokk moom su la bëggee nu muy mel da ngay am yittey góorgóorlu yàlla bëgg la waaye am góorgóorlu naan maa ngi góorgóorlu pour yàlla bëgg pour bëgg yàlla yéen a ngi dégg kon waaw su la taxawalee ci kanamam yow Pape Mansour ku la amal ku la may sago ku lay dundal ku lay kàttanal ku lay wéral loolu yëpp yàlla nangu ana nga ah problème bi ñu am ana yàlla ndax yàlla nekkul fii wan leen ma ko nekku gu wér bët du ci tege yëg-yëg la ana internet ah waaye soo ci duggee yëg ko mi ngi ci jaww ji nitu yàlla nag ci waxin ba mu doon ca yàlla laa wax loolu dafay mel ne nam lay jokkalee ca yàlla mooy yow nga bëgg a connecté wu ci situ sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom muy wifi ba la fay jàllale waaye yàlla na fekk muy wifi bu wér moo tax ku ci bàyyiwul bëgg a surfer net bi lu ñu wax rek nga naan net bi léegi ñu niital la ndax réseau boo gis mu ubbi ko rek nga dugg ci réseau sécurisé moo gën a wóor ndax su boobaa dañ lay jox mot de passe suñ la ko xasee ba jox soo koy dugal ñu ubbi la nga dugg am déet feeg fàtte woo ne foofu nga dugge woon yow itam saa boo ak seetee ci kër gi ca béréb ba jaratul nga naan mën a diw dinaa leen ci jox exemple yéen ñii dundandoog Baye Dabakh góor ak jigéen te am chance su dundandoog moom jaxasoondoog moom ku ko ci mos a nuyu ndax dina la laaj su ngeen xamantee ba pare nga toog 10 ans dellu si nga nuyu ko dina la laaj yow la kan soo koy jox loxo rek mu xam yow la kan parce que daf la ngëpp bu dëgër ci réseau te ordinateur lu ci xas ba tàbbi kenn mënatu koo génne wax jeey bari rek am na lu ñuy tuddee hard drive tubaab yi naan ko disque dur jëlal sa ordinateur nga dëbb ko yóbbu ko ci fii ñuy wale machine yooyu jigéen ñiy dem di wale ci nga dugal fa ordinateur bi te loolee ñuy denc mbir yi yëpp Cheikh Ahmad Tidiane moo gën a mi ngi toll ne comprimé aspirine suñ ci jotee léppay génn Baye Abdou noonu la meloon benn bis mas naa koy laaj ci nan lay xàmmee nit ñi mu ni ma bëtu xanaa xamoo ne su ma nit jegee 200 mètres suy dox sax dinaa xam kan la moo ndax mi ngi ci sama ruux mu ni su ma nuyoo nit yi itam jarul may wax santam wala lennam mu ni ma puulam ci lay xamee kan la ñooy sëriñ su wóor si cybercriminalité amul yéen laay laaj ñooy sëriñu léegi waaw demal jëlal ma koo fiy tudde sëriñ demal nga indil ma kayitu juddam wala carte d'identité kayitu juddoom indil ma ko ndax sëriñ a ngi ci identité am nag xëy na wala passeport am mën nañu wax mën a bu diw waaye bulletin de naissance am sëriñ diw nekku ci de te boobu gaañee ko li pour di ñu ko naxe ñun ñi nga xamante ni bi ñoo waroon taxaw ku ci nekk di dimbale sa morom ba du wàcc yoon wala su wàccee yoon nga mu daaraanteeg moom ba teg ko ci yoon léegi daal xam nga lan moo xew ci jamono soo piir ba fi ñoom maam bàyyi woon ñoom bàyyi di ci ñaan ba xëy dem da ngeen a ñëw ñu ni ati lañ nañ ko zirik zirik boobu nag wóorul te ku foog ne yàlla am na xol xamoo lu xew 2017 li yàlla woon ci waawoon saf na sàpp de
bal leen ma de balaa ngay dem di sukk ci sëriñ bi ñaanal ma mbir yi baax la nga ko nar a jox sukkal ci sa kanamu yaay mbaa sa kanamu baay ñu ñaanal la nga jóg dem sëriñ si suñ ko yaroon li ñuy jiñaate ni ñoo koy defaate kon ñu def ko seen bopp ñi yàlla dénk àdduna itam nañu xam ne ci ay loxo la nekkoon avant muy agsi seen loxo yàgg da ciy génn moo tax koo ci mën a toogal ab sëriñ bu mel ne Badou mu naan maa ngi lay jàppale sàllaaw bu neexee yàlla lépp dana yomb day wax lu ko neex rek danay xalamal rek pour nga xasanal ko nguur yàllaa koy joxe qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u lu tax ngay ñàkk fayda ci génne sa bopp man googu kan nga ci mën a génne wa tanzihul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadika alxayru innaka ala kulli shay'in qadir ba fa aaya ja jeexee jarul a guddal waaye li ma fi gis léegi ay sëriñ ñu suñu wàllaa fi gis waaw waaw sëriñ sax dañuy transhumé mooy li am nit du ragal gis nga li ñu dal ñun xam nañ li ñu dal nañ ko wax ngir yàlla saafaraal ñu ko amee biir buy neewi ñu ña la wër di la gëmloo ne cere ji ak michu bi ngay lekk la te ngaa dem hôpital balaa neewi bi àgg foo xamante ni bi soo moytuwul ñu far lenn biir ba yëpp mag ñi masuñu ànd ci ay naxante xoolal léeg-léeg nga dégg ku naan yii kii ni muy waxee dafa tàng dellu leen ci Alaaji Abdou dans les années 68 dem leen déglu ci sama kasetu Pape Habib ba ñu wasifa ci jàkka ji ba gaa ñiy neexal mu leen li ngeen nekk yëpp ay caaxaan la waa ji dem leen jaamu ci yàlla Alaaji Malick du duggal kenn àjjana du Abdou du man ñun ñëpp nañ ànd dem jaamu ci yàlla nañ bàyyi naxante bi